doxal ñu ndaw ñi mag ñi may doy na. bokk na itam sëriñ Mamor Touré moom itam mi nga ànd ak sëriñ Cheikh. bokk na ci itam sëriñ Mame Thierno Touré moom itam mi nga ànd ak sëriñ Cheikh. bokk na itam sëriñ Cheikh Touré moom itam mi nga ànd ak sëriñ Cheikh. bokk na ci itam sëriñ Abdou Samad Touré moom itam mi nga ànd ak sëriñ Cheikh. bokk na ci itam sëriñ Njambe Mbay moom itam mi nga ànd ak sëriñ Cheikh. bokk na ci itam sëriñ Ale Ka. sëriñ Bassirou Touré itam ci mbooloo mi la bokk. xam naa bu kàddu gi yegsee ci ñoom sax bu fekkee am na kenn ku nu faay wala kenn koo xamante ne bi am na dàkkantal te boolewuñ ko ci nit ñi joxe tur yi rek lañu ko limee waaye du ñàkk mu gën a matale ci bu kàddu gi yegsee ci ñoom ndax noonu la yàlla bindee àdduna. waaye nag ñu bàyyiloo xel ci ne conférencier bi ñëw na muy Serigne Mbaye Mbacke Niang borom jaaxal moom daa ànd ci délégation bi ndax wëlëre mu am lante ak ñoom waaye mook Serigne Saliou Samb lañu wax ne ñooy waxtaane bis bi kon Serigne Mbaye noo ngi lay siyaare baax di la jox wàccuwaay bi nga am ci barab bi di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum yow sunu xarit nga sunu wëlëre nga xam nga yow Serigne Mbaye yaay sama docteur moo tax fi mu ne sama yëpp laaj fi mu ne ñu ngi doon liggéey yëpp laaj su ko defee kon da ngay jox sëñ Bara Fall xasaayit moom itam mu daal di ñëw nii feeñal yéeneem ndax bis bi bésu xasaayit la te suñ sañoon day saf sàpp ak xasaayit xam naa da dul ñi may wax na bu sañoon ku ñëw di nga yëkkati kàddu waaye bu nu sañoon ñëpp danañ ko def ko sëñ Bara nga daal di ñëw rek def keef taw taw bee barkeelu ci bisu sëñ Aliou Touré bi ñaan ci barkeel booy di suñu borom faj sa aajo fajale suñu aajo. Président Diouf Madior le grand communicateur international Lamp Fall FM mi ngi noonu di nuyoo Cheikh Ibrahima noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di la jox sa wàccuwaay si Malick noo ngi lay delluwaat beneen nuyoo bu docteur bañ la nuyoo woon ndax da nga am ci ñun beneen cër bu docteur ba nga amoon ci ñun moo tax faaw ñu dolli la am nuyoo di ñaan suñu borom yokk la te dolli la barki Xaadimu Rasuul bismillah. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana wa qurrati a'yunina abadan muhammad abadan muhammad abadan muhammad abadan muhammad man sana nasaduha fil basara wal jinna wal malaka lan yubasara man sana anakatuha fil basara wal jinna wal malaka lan yubasara haka siwaka khayruhu min alwara wa anta khayru man ilahi sawara mada ilayka allahu fadlan sahara kama ilayka khada ma lam yasara madhuka hajjasa allasi tafakkura أحمد يا خير بصير سكرا دعوت لله حلي البصرا والجن أنت غير هادي البصرا
دعوت لله حليل بصرا والجن أنت خير هاد بصرا هذا ساد المسافر وقود الحاضر عمدا لمن يفعل كل ما أراد بقوله كن فيكون في المراد عمدا لمن يفعل كل ما أراد بقوله كن فيكون في المراد سبحانه ربا لطيفا بقريب مسافر لم ير حوله قريب من قد هدانا ووقانا وأباد من أسرقوا ولم يتوبوا في الهباد من قد هدانا ووقانا وأباد من أسرقوا ولم يتوبوا في الهباد وخصنا برمضان الغبار وخصنا برمضان الغبار وليلة القدر فنعم رباب وخصنا برمضان الغبار وليلة القدر فنعم رباب ثم صلاة وسلاما داما على الذي يثبت الأقدام محمد والآل وصحب النجوم من عن قلوبهم جللا النجوم هذا وإني يوم الإشعار فقري إلى مولاي بالإجحار يا ربنا إني مسافر غريب يا ربنا إني مسافر غريب وليس لي غيرك هنا قريب فحب لي الرجوع من السفر إن كان خيرا لي بخير السفر بلا كآبة خلاف وبلا